abonnez-vous ci sunu chaîne bii di Khelcom Production te bës cloche de notification bi ngir mën a jot bépp vidéo ak fépp foo mën di nekk ci àdduna bi. Abonnez-vous ci sunu chaîne bii di Khelcom Production te bës cloche de notification bi ngir mën a jot bépp vidéo ak fépp foo mën di nekk ci àdduna bi.